salaamaaleykum sama gars yi maa ngi ni siyaar kasi nekk man la jox si wàccu waay gis ngeen jeu bi nga xamante ne ñoom moom la ñu teg jaarale ko si Mame Boye Diao ok dangaa démissionné dañ la daaxaa xaw ma fan caisse des consignats xaw ma consignation ok dem naa la stade ñu ne la doo dugg suñu yoon nekku si patriote yi bañ si sax focus si loolu ñoom ñoo xam bu fekkee ne dañ la bëgg a créer buzz def la comme ginnaaw ba dàq ne la faa dem ñu di la tere dugg foofu wala feneen ak feneen suñu yoon nekkul si loolu dégg nga seen jeu bi yéen a xam seen jeu bi ngeen def yéen a xam ñun focus ñun patriotes yi nañu focus si li ñu jël temps yi moom sonkorisé fépp partout libéré Ousmane Sonko waajal parrainage yi waajal 2024 ñu fal Ousmane Sonko incha allahu rabbi dama leen yàgg wax ne moom mii Ousmane Sonko amul dara lu koy tee bokk si élection yi voilà ñoom ñiy jiital Amadou Ba ñoo xam li tax ñu jiital ko vu que amul compétence amul base politique ñoom Benno Bokk Yaakaar ak ni mu rëy si ñoom liñ gis ñu bëgg parti bi toog fii ñu dem jiital Amadou Ba kii génn Aly Ngouille Ndiaye génn Mame Boye Diao génn suivi ñu dàq ko fi mu nekkoon ok léegi il se permet di sonkolu di génn fii boo demee réunion nga andi say nit ñu lay tàccox lii ñun suñu yoon nekku si loolu de Mame Boye Diao suñu yoon nekku si ok boobu ba tey yaa ngi si parti bi 11 ans defu leen fi dara jagul dara baaxul avec ça ngeen bëgg ñëwaat bëgg laaj askan wi réew mi pour ñu joxal leen yéen da ngeen doof focus leen patriote yi focus leen beneen ñoom ñoo xam ba si kenn def vidéo naan ay Mame Boye Diao waaw nii nañu continuer si suñu sonkorisation libération pour waajal parrainage yi jéem a taxawal projet yi xool wan nit ñi lan mooy projet bi jéem a focus 2024 Ousmane Sonko gagné élection yi avec 65% premier tour loolu mooy suñu objectif jërë ngeen jëf